Mbaye Ndiaye et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat ak un grand gala de lutte le 22 juin 2025 arène nationale. Zarko mooy jàkkaarloo ak Sa Thiès, choc de guerrier, duel de gladiateurs, combat de tous les dangers. yeneen combat yu neex la ci Albourakh Events toftal. doomu dangu mooy daje ak Youssou Ndour, double moteur wala jàkkaarloo ak Niang Ballo. Siteu bu Ngor di ci bëre ak Malaw Seras. Ibou Afia war ci jàkkaarloo ak Kirikou. Papa Bari Bari di ci jëflante ak Alioune Seye Junior. Baba Jaxal mooy daje ak Thiatou Pouyol. Fils de Tigre war ci bëre ak Boyka. Fils de Mbaye Gueye wala jàkkaarloo ak Bébé Ama. waaye bokk yi combat yooyu benn télévision du ko retransmettre en direct uniquement sur pay-per-view lay doon ci seen affiche.com wala wido.tv. code yi yomb na lool 6 000 francs bu dee Sénégal 14,99 € bu dee diaspora bi. combat bu rëy ñaar ñu xiifante le 22 juin 2025 arène nationale. Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff en face hôpital CTO. Taïf Karo nag Jibi Bamba mooy gérant bi. mbokk yi Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. nga mën fi fekk ay karo italien karo espagnol wala karo indien ngeen mën fi fekk ay karo poli 1,20 m pour seen ay salon wala salle de conférence ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette ay grès poli 60 ay plinthe wala ay baguette ba ci ay karo parquet lépp am na ci biir Taïf Karo. ay karo espagnol 60 wala 40 marche escalier wala contre marche. mbokk yi lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo boo jëndee karo yooyu dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir defal la ko cadeau muy chaise anglaise lavabo ba ci lépp luy taaral salle de bain waa Taïf Karo dañ la koy may moo xam kër gi nekk niveau 1 niveau 2 wala niveau 3 Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. sama mbokk yi yéen ñi nekk ci diaspora bi am seeni sànca fii ci Sénégal bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85 ak Touba Taïf Karo ñooy number 1 ci wàllu jaay karo. mais Sa Thiès lan moo ko dal ba muy buux Modou Mbaye di ko dóor a koy def yu ñàkk fayda yooyu noonu mais Sa Thiès ñàkk na savoir bi bu dee mais dafa bëgg yàq làmb ji dafa pare wala nu mu demee noonu. xol bee bon Zizouman mais yow yaa ngi wax nit ki lu nekk mu ngi fayu yow dafa jar Zizou yow maa xalaa yow sa sëriñ digal na la saraxu kaani xam na ne attanoo ko doo ko ne attanu moo ko na ko ay kaanem yu bëri sax indi ay kaanem ba mu naan dem marché bi rek mee ko waroon ci def subu kànja boo tëmbal kaani gi ci biir xalaa seen sëriñ façon sarax bu nekk lañ leen di génnee loolu kaani yaa ngi indi kaani te attanoo sarax Omar attanoo biir wi kaani nga indi kaani nga indi kaani petit excellent xaaral ma may leen petit non taay po taay po bëgg ngeen ne si yàgg bu ko defee day daanu bu tëjee giri ba day daanu bu tiit ba ñu teew bi ba ñe day sow rek di giri la sant dugal nañu salaam yi sama sunan ko mo andi tay la sama la andi te sër rabal nga andi te sër rabal bu ca jëwat sa pul bala solo du dugg barki yàlla wala ndax dëgg ne te njaaxay ñëwee bu ko nee njaaxay ñëpp di coow ba yëg ñu ma njaaxal na ca te njaaxay du mel te albagay nday fay bu do kay ñoom ñaar ay copains lañ xamante nañu yi ñu def yow dañuy neexal seen lamb bu ko baax
dox suñu diggante. kii baal na la yéen a far kii yaa ko yéen a bokk Sénégal waaw. baal ma ko de. dama ma ko baal de. ah ñu tourné fii. kaay. waaw mais Salif yaa ngi en direct à la télé. waa télé nga nekk. Salif arrête. gars yi. Pelé gars yi kon nag foo bi doy na quoi on est à la télé non on se respecte non non waaw on se respecte. Hello, Salif est-ce que ça va? Mais on est en direct à la télé frère ne fais pas ça non pour def lii. on est à la télé. waaw c'est pas grave non non je présente pas bàyyi c'est pas grave bàyyi amul solo c'est pas grave c'est pas important. je m'excuse. xam nga ni buzz. on est en direct à la télé c'est pas grave c'est pas grave. may ma loolu may ma ko. macha allah ñun ñëpp ay frères lañu ñun ñëpp benn lañu xam naa cadre on est ensemble ñëwal. bismillah léegi gars yi lamb ji pay-per-view lay doon li muy bëgg a attirer attention amateurs yi nga xamante ne ñoo dana nekk seen kër mooy léegi lamb 18h30 lañ koy siffler donc bu njëkk Modou Mbaye dañ doon dem ba ay 19h 20h jënd ko ji mais nañ xam ni bi yoon 15h dañuy commencé clip bu fekkee visa ngay fayee wala Mastercard wala American Express yaakaar naa ne ñaari kontaan nañ ci yow kontaan naa ci yow mbokk yi kontaan nañ ci yéen bu baax a baax jox leen ci daje beneen yoon incha allah sur la 2STV jërë ngeen jëf merci. dama la nga am yar dama la yow man mii man maa la yar man maa la yar yow man maa la yar loolu laaj asi maa la yar man maay tax nga am yar yow man maay tax yow nga am yar yow man maay tax nga am yar dama la yow man maay tax nga am yar man maay tax nga am yar yow dama la yow man maay tax nga am yar li tëj bi li ngay def yow dama ne la loo def rek dama ne la loo def rek fekk ko loo def rek fekk ko ay kilifa ñoo lay seetaan di la dégg yow boo amee di wax yàlla ak man la yow man maa tax ngay wax ndax biñ la daanee bi la sa moromu papa daanee nga dugg ci saako yi maa la génnee man toogal nga jaar dama di ko toog nga jaar sa moromu papa moo la daan yow moo tax nag maa lay daanal le 22 dama lay daan boo si dara booy dama lay daan booy ñi nga àndal dañ lay tax booy ñi nga àndal dañ lay tax dama lay wax rek ñett yar moo tax fu ngeen def lu génnee nii ñett yar moo tax fu ngeen def lu génnee nii Lamine Boole exemple rek ay moromam toog muy saaga ba ñu génne ko ci biti ba ñu génne ko ci biti am leen yar booy dama la am leen yar booy am leen yar